221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. salaamaaleykum mbokki internet yu Diaspora 221 am mbégte ak kontaante comme niñ koy defee saa su ne tey nag ñu daal di seet si naanaan bu mag a mag ñu bàyyi ko mu nuyoo daam ñu ngi lay nuyu. xanaa di leen fay rek di kontaan ci yéen di rafetlu seen teewaay ak seen ñëw di sant yàlla bu baax jul Seydina Mohamed di sant samay ñaari waajur di sant sama sëriñ Saliou Touré di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tëgër alhamdulilahi rabil alamin xoolal tey ngeen kontaan lépp rek dëgg neexul macha allah ñoo la gën a kontaan daam ci loo nekk nag ak ci loo. ca la ma nekkoon rek bañ a tooñ jàpp sama ñàmbur am fulla am jom nangoo liggéey bañ di ñaan loolu daal ci daal. damaa dégg ñu ne daam dafa daw de ndax concurrence bu métti. Allemagne la wala Amérique la wala fan fii du Sénégal. daam ne woon Sénégal de ay temps da ñëw da nga bàyyi musique bi génn daw. waaw ku daw dina ñëwaat ku daw kay da ngaa daw ku daw du ñëwaat man lan moo may tax a daw sax laa gisut moom. moo ñu jaaxal nag ñu bëri dañ naan daam dafa fay parce que daam ni meloon ak léegi melatu ko. damaa talul la ma taloon rek. lu waral loolu. kër ma jiital ma yor doom yor njaboot war a tabax kër ni ñëpp war a am ay koppar yu bëri ci banque bi. bilaay ko topp yaa ngi fi toj yow la ñuy topp di la reyal teeñ ñu ngi lay rey te xamoo ko ay waay sàmm xam nga lu may bañ lu waay mën ci feebaru daam bi artiste yi ko fi defal gis naa leen de dem sama yoon li denc ci sama bopp bokkul ak ma dem daw man ma gën Sénégal ma gën fee ay di daw. mais kon yaa gën a ay Sénégal. dafa bokk nag yow it xam nga niveau yi bokk yow it nag yéen tey loolu kay ñoo fi di xaan di wax rek inspiration si am daam fi mu toll nii nag ñeneen ñi ngi toj de ñoom Bassirou nag ñoom Ousmane Bongo noonu ñëpp ngi toj ñoom ñëpp ngi toj billaay ñëpp ngi toj ku nekk te ñoom ñoo gis seen bopp ci aar bi moo tax ñu toog demuñu de. waaw mais yow est-ce que yaa ngi si gis sa bopp. aar moom boo ci gis man dama cee rëgis sama bopp rëgis kon lu tax nga def rëgis sama génne rëgis sama génne lu waral loolu boo gisee ne da ngay toog mais boo rëgisee da ngay génn mais gaa yaa ngi toj gaa yaa ngi def muy nice wax dëgg yàlla man de wax dëgg yàlla may kontaan sa seen li ñuy def ndax ñu ngi def lu nice ku ci nekk yaa ngi indi sa xam-xam di ko teg di jouer nit ñi di kontaan ngay bëggal say fan sa coow di jëm kon nag loolu mbégte la ci man ni nga ma gisee nii mën naa bokk ko ne ay kaña sax mën naa bokk ak ñoom aar bi ñuy calli may lappi loolu mën naa ne mais dañuy defante seen biir de. non seen biir nga wax waaye man kenn yàqulu ma dara gis nañ la fi ay temps nga génn wax leen lu mel ne xame ku nekk di génn di tontu par kenn. non boobu soo biir la woon rek ñun dañoo xamul woon ña tontu dañoo xamul rek waaye man moom. ñoom nee nañ ñoo la gën a xew ñoo gën a nekk ci jamono bi. daam man du ma xalangu ci seen bii seen baax rek de. ñoo gën a toj daal. waaw daan naa toj. parce que daam bu njëkk ba ak daam léegi bokkul. daam gisatuñ ko ci ay plateau. daam gën naa génne. daam kañ nga gëj a génne clip. ba ma gëj a génne clip matul ñaari weer. mais siiwul kon. non xam nga lan mooy problème bi. xam nañ ne nit moom bu fayee moom di siiw genre tey jii Bassirou wala kii bu génne woon day génn. daam boo ma bëggee poser question bëgg maa tontu tamit du ne. waaw poser question nag may bàyyi ma tontu man. xam nga daam ma woon ak mii du benn xar day weesu mbote bu bëggee matum tudd ba ma tolloon démb xëy na amaana am na ñoo xam ne foofu lañ toll tey man dama weesu foofu nekk ci yeneen étape nag yow it nag maa ñaan yàlla rek nekk ci fii mën a rëcc fii rek toog fa mukk ay tànk kanam kay dañ koy am mu gën gaa am ay tànk ginnaaw di gisoo gaa yi naan avancé maanaam arrière. kon yaa avancé ci kanam. arrière. dëgg neexul naka nga gisee léegi ñoom ni ñuy dundalee yéen seen aar. gaa yi déggoon ma wax ñu ngi koy dundal aar fi mu ne daa yor bakkan di nooyu gaa yaa ngi koy dundal di ko xont muy lekk gaa ngi koy jox ndox muy naan ñu ngi koy jox mu lekk bu suur gaa yi ngi koy solal ay yëre ay dàll gaa yi ngi koy sang ba mu set kon fi mu ne aar sori na jóge na fa mu nekkoon demaat na feneen. mais nit ñi contraire bi la ñuy wax de parce que dañ naan aaru léegi bi dafa yàqu par rapport ak avant. di yàqu na kay yàqu na mais ñi ngi si am na ñoo xam ne ñu ngi ci gis seen bopp am ñu koy yàq nag am ñu ci gis seen bopp da nga dem di bu demoon kenn du playback bu demoon kenn du génne bu demoon kenn du gis yori ma ngi dem parce que am na ci gëm seen bopp ñoo xam ne xam nañ fi teg seen tànk seen aar moom la ñu dox ndax ñu ngi ci gis seen bopp de am na ñoo xam ne gisuñu ci seen bopp li ko waral mooy aaru dépasse la ñu wut ñenn ñi buñ ci amee gel baax na ñenn ñi ñu tuxee ñenn ñi naane ñenn ñi ne moom nañ ci jënd ay yëre di sañse rek mais def jéem xool sañse bi ci la bokk day yokk flip day ji ñu gis kii mu sañse ba jeeg génn clip sañse bi moo koy léegi boo sañsee te amoo foo tëdd nag boo sañsee te amoo foo dugg nag xam nga léegi booy li ñu xëccoo moo jarta xëccoo ay maa dàq solu maa am oto bii maa am nag jamono ji toll nag yooyu fi ne boo tey jii boo kii yéene leen rey maa la dàq solu maa la dàq way maay roi maay king yow wax nga ko léegi nee nga yaa fi jiitu kay yow daal comprendre booy li ñu xëccoo laa wax man damaa mën a xëccoo kenn man damaa lu tax nga wuloo xale yi dañoo tàng de dépassé naa ay xëccoo man
daam xale yi dañoo tàng. maa leen gën a tàng foofu. gisoo ma ni ma ñàkkee maa leen gën a tàng foofu. xale yi ñu ngi daaj lu bees tàq. maay king maa gën a ay sama kër gaa ngi ne gën maay king maa gën a ay sama kër gaa ngi nii moo ko gën man fi ne ci leneen laa nekk. kon nekkoo ci musique. maa ngi ci musique. da nga boole ñaari. non xam nga man maanaam dama nekk ci musique ba pare di xalaat ëllëg sóoru ma tey ka damay sóor ëllëg parce que yàgg nga fa gis ay artistes yu ñuy ketal lu waay mën ci sa feebaru nangam man lu waay mën ci feebaru daam bi laa yóbbee damay préparer sama bopp dès maintenant su ma yore xaalis dana jëndee lépp ay sañse daa am lu ma denc pour ëllëg moo tax léegi di nga am soxla bu ne këpp ni jonn foo fëgg bii buntu boo fëgg mu tëjee te ñi nga ci yaakaar xam nga loolu la bind je te rappelle je suis un peu pris bu boobaa foo jëm boo amee soxla bu jëm fan nga koy waxee da nga xoolaat bu baax. kon mun nañu aar bi daal joxewul lu mu war a joxe ndax daam yow biñ lay xam yàgg na trop comme heure bi daam waroon a weesu fii ci aar bi. comprendre de man pour ñoom ñoo tax may wax de. mais pour yow da ko déggoo ma man maa ngi sant yàlla maa bëgg ñu def ni man xëccoo bi da koo jarul xamul li jar affaire bi lan la lijjanti sa bopp foofu la aar tollu léegi booy playback di am ay playback yu bëri lijjanti sa bopp man dafa ma gën a jàpp ma de. kon mën nañu ne aar defar na. gisoo ma man fan nga ma déggoon bu njëkk. waaw looloo ma jaaxal ni mu kii yoon ak léegi. léegi dara fi mu ne nii. daam single yi daam da nga koy jég saa gis mu génn fii kii lii mais daam daal léegi daal xanaa coow am rek ñu dégg daam génn wax demaat. waaw moo tax ma wax la ni ma la xar day weesu moo tax ñu fay yu de ñu ñu sa fay man mi. daam fay nga. lu tax nga jël si ma di nga jël ko fay. waaw loolu la. nga fay seeti woo leen de. yow da ngaa bëgg émission bi neex moo tax nga ay daam fay ak nangam sangam man du mu mës a fay ci àdduna ci kattanu yàlla suñu borom. ay bagages nekk ci man. mais c'est normal kii nouveau talent yi bu ñuy génn c'est normal. non nouveau talent yow da nga ne nouveau talent ak wax wala màggatum talent nouveau talent mooy ku doog a ñëw. ñoom genre Bastoun yi presque yéen. waaye lu tax rek bu leen interview benn nit ay Bastoun. mais parce que yéen a bokk non attends parce que yéen a bokk mais génération yi bokkuñ mais yéen a bokk li ngeen di def ci wàllum art bi. yéen a bokk li ngeen di def boo léegi def yi bokkuñu. naka la bokk ñii dañuy taasu. ñii di kebetu ñii di jouer beneen façon musique waaye man damay conférence maanaam man ay wax loo xam laa lay wax bis boo ko déggee bis boo demee sa kër ba tëdd ba jege naa da nga ne la ma oustaz waroon wax daam wax na ma ko man sama wax du yàgg. kon mën nañu daal yow li ngay kii bokkul ak ñoom. yemuma kenn nga naa ma bokkul yéen ko régal te ñoom ñëpp laa yéene jàmm nag da ku ci nekk yaa ngi def lu neex waaye fii fi matt ni tamit wala ñoom ñëpp laa yéene jàmm ku ci nekk yaa ngi def lu neex waaye yemuma kenn. fan nga teg loolu yemoo ak ñoom da ngay dem teg musique yi nga déglu. parole yi. ma ngoog moo am importance tamit. waaw parce que léegi dañoo seetlu ni parole léegi daal kii yatul noonu. ku neex nag loolu neex defal yaa moom sa bopp yaa moom sa xaalis boo duggee si joo li nga sentir ngay def waaye man daal ce qui est l'essentiel mooy sama bopp laa tippe lu waay wax nag yow la rek yal na yàlla musal ci cat yàlla dàkkoon seytaan te musique moom nag moo toll foofu ay ñax maa ngi ndox maa ngi musique moo toll foofu te buñ ko accompagner mu nice gars yi mën ko fecc mën ngaa def même man sax su ma jekkoo genre façon musique yooyu damay def comme ay messin noonu la meloon ay aji kumbata kumbuji noonu la meloon ay mboroxe yooyu noonu la meloon moo tax nag ma ne la des fois nga jékki-jékki rek fël position fekk ci gars yi te ñu bëgg rek defal leen waaye léeg-léeg nga suruxo ci ñaari wax yoo xam ne da yéeni am na solo. d'accord loolu la ñu gisatul sax jamono juñ toll nii parce que bu taasukatu léegi daal dañoo xaw a nooy jigéene et tout yow sax defoon nga ci sorti ci wax yambar nag waaw waxoon nga ci dama bëgg nga leeral ñu bëri na ay yambar trop ay boo yu bëri ñu ngi koy kaas bëri na ay yambar génn nga ci yow mii def ci vidéo xam nga diaspora 221 loo wax rek fii lay leere ndax télé bi moom la ñëpp di seetaan adduna bi la wër Babacar diaspora sama xarit la sama doomu ndey la kon kii yéen boo leen ma soxlaa am ak sama sikkim bi tay sama sikkim bi li ñuy xasal xaw ma lu mu doon xaw ma dañuy waaje pes sama sikkim bi xaw ma yaa muy dégg am na ci ay yambar yoo xam ne moom boo leen séenee ay jigéen sax nga leen teg yow nii nga toogee yaa leen gën a góore ndax fu ne sax xaw nga am tuuti estrom koo dóor mu wàcc mais ay boo yoo xam seen luppux yi lii luppux mooy lii seen luppux yi nooy nepp mais dañ ne daam lu tax mu génn xale yi li ñu nekk ci yoon di dem nga génn di leen wax yooyu parce que peut-être liñ ne da nga fay feeñatoo nga gis ñuy kii di nekk di def buzz daam nag da ngaa fay man bàyyil waxi fay man du ma moroomu gën a yow da ngaa bëgg sa émission neex rek nga naan ay fay nii rek mel ni ku woowaay ko ñoom Mbaye Gueye Faye Baye Demba Faye El Hadj Faye Riche Faye lii la ni bàyyi mag booy man booy seen la mi ne rek booy mais sorte bi fi defoon nag pour lan la di kaas ñoom damaa bëgg booy góoree booy doole jàmbare dañuy yàq seen dañ koy yàq parce que dañ naan ñëpp a yam moo tax man leen taasu jigéen a koy def bàyyi leen naan man damay taasu jigéen a koy def ndax day ànd ak ay rajo te booy dañuy ragal booy dañuy mersiku booy dañuy bii waaye man
muy ragal yu mel ni jigéen booy kay ñooy ragal yu mel ni ay jigéen booy yu mel ni ay ñuy rocc ñi booy yu ñàkk jom xeesal lappax booy bu ñu nangu xaalis sax boo koy gis non booy booy ni ñuy jëlee xaalis boo leen koy may sax man booy xaw ma ñu doon rek ànd na góor rek wut far genn wàll gépp ay dañuy wut far daam da ngaa gis lool am jënd fi ndox yow man daam damay dem jëli ndox bi tamit damaa mën a naan daam da ngaa gis lool yow li ci wax yow gis nga ko déet man dama man gisuma yaa booy yambar yi wuyul ma Sidi mën nañoo xaar nga def ak ñoom featuring ah mën nañoo xaar ci booy yi lax yi man naa dafa ko lax featuring man di lax daam kan moom wax ji exact yan booy ñoo fi lax ñi bëri nañ dama ne sax bëggul yàq si pax bëggul lu lax yow mënuloo maa nax te micro ku fay téye maa la daa ko wax original Dame Sène bi war a yëg sur scène ak yeneen i feem man dinaa bokk micro booy bu lax di lax du ma ko def mel ni si pax non sax ci pax si pax du wax ma ne mais daam booy yi jamono yiñ toll looloo ko laaj yaakaaroo loolu wax moo ma seet si jooy naan ma lu tax nga may nax maa tax ba ñëpp di wax ba fu ngeen dugg foofu di yax mbaadu damaa dëgg yax mango bu ñor ma ñax ci pax bu jamono laajee lax man laxuma laxuma de ku lax nag laxa sa lax ndax booy yambar ni yambar goo xam ne pour ñoom bu ñu yambaru kenn du leen sant man nag xam naa kuy sant ku yambar kuy wër ku yambar dama wër ko ci àll waaye daam mii dëggal këj wow koŋ kon yéen a ko déggandoo daam nee na ngeen defaruwaat maa la ko wax dëgg neex ci kaw émission bi dañu jàllale benn message boo xam ne vraiment xam nga tamit nit ko ak fa nga dëkk dañ lay safoo muy Thiès di ma safoo faale woo ma bëgg ma balaa émission bee jeex da ngeen a gaaw ci l'émission tire à sa fin non dinañ ci dugg incha allah xam ni après dinañ ci dugg d'accord daam ñu gis la fan yi coowal waay maa ngi ñëw léegi daam fan yi ñu gis coowal bi nga xam ni moo di diggante waa Ramadane ak waa Subatel ñu gis nga génn ci wax ci danga may déglu kii bi dama ko tey lan moo tax daam génn wax te bu fekkoon daam dafa wax rek pour arranger mais dañoo gis ne daam dafa wax am benn côté bu mu far da ngeen di jaawale far ak ku nangu parce que da nga taxaw ne Wally moo fi nekk moo mën moo maanaam Sidi xale la daal Sidi sama frère la wax naa ko ne Sidi ku mën a way la Sidi xale la dafa am yoon yaa ngi may dégg man sama wax du neex Sidi contre ma ko nag Sidi yoruma wërsëgam yoru sama wërsëg Wally Seck grand frère am la te lépp benn la yaa ngi dégg showbiz nag lañ nekk showbiz moom bi nga dégg lu ne man nag man damaa yéex a dugg sax showbiz ndax man calme bis laa nekkoon daaw ma dugg ci ay affaire xaw ma lu ma dugg ci wax jooju sax surukal ma ci Matar Diop sama frère sama frère Sidi Diop parce que nit ñi jaaxal nañ la de ñu ngi naan daam waru jël parti daam dafa war a ñëw defar mais daam bu ñëwee ne Wally Seck moo fi nekk moo mag moo mun Sidi yooyu noonu tamit yàqu ma ne damaa ko dund ci dëkk bi bëgg a bokkaat da nga doon créer moo tax ma ne dugg coow loolu nit ñi comprendre léegi après woo naa mu doon nit ku baax billaay mu doon nit ku baax ku am personnalité du muy dugg di ko wax maanaam man ak moom déggante wuñu woon ba may créé buzz ba moom xamul woon lan la ba tax mu doon envoyé message mais message yi àgg ko fenn. kon mën na ni yow jubluwoo ci dara lu dul. jubluwoo ci man soxoruma man du ma artiste man yoruma xolu artiste man soxoruma parce que néeguma yiruma kenn lu bon xola billahi wallahi taalaahi du ma dem sëriñ ba ni ko diw nangam du ma dem sëriñ ba ni ko dara kenn mais li mu bëgg rek mooy ñëpp am jàmm man dama am lu ma doon créé di am lu ma doon làmb rek fan daj ko. léegi ana daam yaa ngi koy déggaat. dëgg neexul dëggam daanaka ñu nekk fii dañuy fay waxuma la daanaka dem Amérique waay. da ngay nekk fii ay sax nga doon wut Amérique exact. damaa demoon di kii di doon booy di raxas ay ndab di pomp ay karo kër yi noonu waaw di sang ay meer. sandaay musique bi daal. waaw mais maa ngi ci gis sama bopp. diggante Wally Ballago Seck ak Sidi Diop. waaw lan mooy sa xalaat. yàlla na ci jàmm. mais instant yi parce que gis nañ fi Wally taxaw ci seen ne njàpp ci boppam. sa papa la Sidi man papaam la Sidi génn démentir lool ne man kenn mooy sama papa muy Matar Diop Subatel. am na droit ñu ne ni moom wala ay waxi papa ak ay waxi maam ak ay waxi yaay man dama sonn. barki yàlla yaakaaroo ni tension am na foofu si seen. man waxoon naa ba ci am problème fi ne man ay naa noppi rek mënatuma ci wax leen ne ko ku mu nekk maa xóoru jur la. d'accord léegi nag ñu gis lu doy waar fan yi ci aar bi mun naa ni sax yàgg na mais dafa feeñul bu baax muy ñi nga xam ne ñu ne dañuy wor parce que gis nañ fi ki nga xam ne mooy njàpp ak Ndeye Ndiaye Banaya du ñoom ñaar kese ñoom ñaar ñu gën a siiw sax parce que ñooy taxaw ci seenu Sidi mais am na ñoo xam ne taxawul ci seen bi mais ñu bari dañoo génn Sidi dem ci Wally. loolu transfert la rek mi ngi mel transfert d'argent rek jël xaalis yoon nit
noonu la rek transfert rek non mais dërëm di génn gaal gi parce que Wally Sénégal la ba léegi nag wàññiwu si dara de si da nga joué di mais loolu tamit ñu ne day wàññi lu bari ci Sidi parce que dégg naa ñu ne Sidi fayul Wally mooy fay si da ngay joué si di fayul mooy maanaam li ñu war a am boog amuñ ko parce que tey di Wally da ngay dem benn guddi seenam nga am fa million te si di mën nga fa am million tamit ah lu tax ñoom ñëpp di daw ñoom est ce que dañoo daw parce que kenn ngi dem est ce di que du vacances ñi nekk ci scène bi kase feeñ mais am na ñoo xam ne ci kii lañ bokk élèves yaa ngi dem vacances fekk kenn dañuy dem vacances vacances yi dañoo taxaw ci scène bi wax non trêve lañ nekk rek trêve la rek gars yi dañuy dem fii après léegi lan mooy sa xalaat exact est-ce que artiste war na doxalee noonu comme na comme jóge fii dem fële dara nekk fi nga xam ne kooku sa ay sa bu fekkoon njàpp daa génn dem ci Guinée yi amul problème wala mu dem ci Ivoirien yi amul problème mais njàpp daa génn si dem ci waale mais dañuy Sidi dafa nekk ci yoon xam nga Wally Ballago Seck sax lu bon bon li mel ci réew mi dañ ko koy nangul macha allah am na fu mu toll Sidi tamit am na fu mu toll ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ mais ñu bëri dañuy Sidi dafa nekk ci yoon kon bu ñu gisee ne ñoo xam ne ñoom ñoo doon ànd ñuy rocceeku di daw ci Wally Ballago Seck loolu tamit dafay mel ni war la nga tolof-tolof mënut a ñàkk ci àdduna jolof-jolof boo déggul olof foog nga am ay tolof-tolof gis nga ñii fa jógee dem ñoo fa jógee dem de ñoom ñoo fa jógee dem comprendre nga li ma la tey am na ñoo xam ne jógee nañ ci groupe dem ci Sidi musicien Sidi yi am na ñoo xam ci yeneen groupe lañ nekkoon mais groupe yi bokk bi dafa fekk koo xam ne concurrence directe la ñoom ñaar yow di koy gis yaa ko tuddee concurrence rek parce que dañ cee toll waaw buñ ci tollee ñoom ñoo ci toll rek waaye léegi tamit ñee dem ñoom la rek man fi mu ne nii jàmm rek laa wax ci diggante jàmbur yi léegi parce que damay wax dunk lu ma wax mu dem loolu laay bañ moo tax jóg suba teel ña fa nekk ñu ngi leen di fay bu leen fay woon kenn du fa dem non dañuy fay nag ñu ngi leen di fay mais fayuñu fay def ko doy na waar de doyul waar kat xam nga yéen yéen a mën a lijjanti ay affaire yi jàmbur rek nii mais ñe bu ñu leen fayal woon ñun ñëpp dem nañu xëy na ñi ñoo sentir dem rek dem te dañoo war a dem rek dem bilaay loolu yow d'accord nga ci dem man duma leen bañal dem parce que ñoom ñoo yëg am yow yëg bu dem fekkoon kii la yow est-ce que di nga nangoo dem d'accord tey ji nga nekkoon ñoom position bi ñu nekk tey nga nekkoon suba teel ñu jég saa gis la Ramadan xam nga fi mu ne nii man nekkuma fenn écrit individuel laa ne su ma neexee dem suba teel dem ba label ba su ma neexee dem mais ñu xamee la suba teel nga di fa defee lépp nit ñi kii bañ na ko ba buñ la xamee sax Sidi moo tax ñu xam la ñu jég saa gis la nga dem ci ki nga xam ne mooy concurrence direct Sidi tamit daal ñii nee nañ war la de léeg-léeg sénégalais sax def nationalité sénégalais léeg-léeg mu juddoo Sénégal yoroo Sénégal màggee Sénégal dem benn dëkk def nationalité dëkk boobu te Sénégal la juddoo léegi doon doomu dëkk boobu mais comme ñii jóge si dem ci waar yi loolu wàññiwul dara man pour man de xaw ma yow wàññiwul dara tey maa noppi balaa maa juum d'accord léegi wax nga ko say biir wax nee nga yow individuel ngay demee mën na ñoo xam daal ci lan la nekk exact ak ci lan lay yëngu jamono kenn du ko xam li jëm sama bopp daal am naa daal leen am naa teint te aw moon teint am naa yaram te aw moon yaram maa ngi sol ay yére yu set te aw ma ko ay yére yu tilim daal la sol man daal maa ngi sant yàlla kon mën nañ ne daam mais dafa bàyyi musique foo ma fekk ne yow mais musique daal fokk suma ci noonu léegi daal fi mu ne nii xool lijjanti sama bopp comme ñëpp kon bàyyi nga musique waaw bàyyi naa ah da nga ni focusoo si kay waaw parce que dañ daan gis nga jël si sa temps yëpp def ko si léegi bu ñu gisee nag daam wàññi kon waa léegi dóor wut buntu la mbët yaa ngi nii nii yëpp xool kon dafa doxul daam doxul nangul rek ñu dox waaw man du ma ne sax daa dox balaa ñu màccat wuy ma dóor wut buntu la wala xale yi léeg-léeg mbër na nii tip nga dóor xeex ba ñoru ko bu jàppee sa tànk nga xam xale yi kii ñoo yor game bi def xale yàlla na yàlla dimbali yokku leen doole ak kàttan lañ toj fépp man de fi mu ne nii sant naa yàlla dama mën a toj ba maçon yi di xeex man suñu kër ga nga toj suñu kër yi nga toj suñu bayaal yi nga toj naa ba sonn ñaata at ci ren man fi mu ne nii heure bi war na ma fekk ma tëj ci benn pilier naan xale yi kaay leen jël ay morceau di bind leen jox mais ba tey yow yaa ngi génn si waaw mais xale yi maanaam nit ñi ma bëgg ñi ma doo dem waaye tàggoo woon naa ne damay dem man na wax dëgg yàlla maa ngi gis sama bopp de bi xool fi mu ne nii man damay investir rek ci musique man rek kon su ma neexee minute bu jot ma génne benn single daal dina dem ci xew yi yan daa naa ci dem nag mais moment yi ñu toll nii wax dëgg yàlla dama koy bàyyi nga ko tolloon nag ñu ngi lay woo léegi ma am ay xew yu ma dem nag parce que ñu ngi lay woo yow man xoola xew waxuma sa xew fii fa ma ne Amérique ci kàttanu yàlla bu ma cat dugg nag dangay delluwaat dangay wax sax wóoruma de xaw ma fu ma jëm
benn xewu Amérique mooy 20 xewu Sénégal kon maa ngi sant voilà mën a yem. alors nga des Sénégal kon daal ñu wax di def. du ko ñëw xool si njaboot gi yéen nag. waaw bu fekkoon da nga xool si mais gis nañ la yaa ngi génne ay signe. waaw mais su ma ñëwee noonu laa mën a def parce que fan si yaa ngi toogoon di ma xaar ñoom it ci man lañ bokk xam nga ravitaillement sama kër laa ko yóbbu waaye nag fan si am nañu am ci man mooy affaire ñoom xëpp leen muy seen ravitaillement ceeb ba dul kër ga la jëm njaboot gaa ngi koy di ko reere waaye nag moo fi pour fan si la ñoom ci lañuy añ ci reer moo tax su ma dikkee foog mu dugg si jóg génne leen lu bees sàkk am na luy ñëw loo xam ñamal ñu ci ñamal léegi mosoo la yàq dëgg ñamal ñu rek daam doo ñam doo mos daam ñamal waay doo ñam doo mos nee nga xale yi dañuy taas yow da ngay kebetu waaw wan ñu ni nga mënee doo ñam doo mos wan ñu ni nga mënee doo ñam doo mos doo ñam doo mos mosoo laa koy defal léegi dafa dëgg neexul inspiration bi bëri na yow man rek yow kon yow wéroo taasukat yi maay seen capot seen simi seen chapeau askan wi man lañu appoo fan si man maa leen tippoo bu seddee man la ñuy sangoo ku ci weex man ngay diwoo xale yi man maay seen rikko lu ma def mu neex kenn du bëgg mu jeex du ma xuloo du ma xeex yokku cere dolli ñeex ku weddi laaj mbay peex du ma sangu génn bi weex taasukat yi maay seen capot man maay 100 équipe bu mag bi nekk Thiès ban la R100 li nduróog mburu te dàq mburu looloy croissant fi nga bokkal deret booy vous êtes le même 100 500 boo ci dindee 100 luy des 400 boo amee doole lool tu es puissant boo néewee doole lool tu es impuissant clando ye Thiès ñaata 200 bii may 100. dëgg neexul roy du nduróog pire nag. waaw kon xam nga yaa ko waxee sa bopp. da nga doon dañoo daam mi ngi fi nag de. da lay neex daal nga yëngal game xeeb yëpp yemuñu. da lay neex nga yëngal game. game bi maa ko lëmbe booy weddee laajal Matar Cumbe mbaa nga laaj Emmanuel Koundé golo du bay baabul dunde foo ragal wutal ku la fa gunge mbay ndumbe yaag ma ndumbe ren dañuy yaataa yimbe. daam fan yi ñu ngi fi gis coow ki nga xam ne moo di Bijou Ngoné ak Mbathio Ndiaye ñu gis ne Mbathio da ko yóbbu woon porte plainte police loolu lan moo ci sax. kon dama toog jàpp buy beeg bisaab beeg di naan rek Bijou kii dégg naa. Mbathio parce que ñoom say connaissance dañ ci mel ne Bijou. dégg naa Bijou Mbathio da ko joxoon xaalis xaw ma 1 million xaw ma. waaw ko lim bëgg na ko fay coow li jeex. na ko fay coow li jeex. loolu rek nga ci mën a wax. lu ma jox leen xamante nañ seen biir ma sonn barki yàlla. élection yi di ñëw nag. daam mën nañ xam fan la bokk. yàlla naa ko gañ. non daam yow da nga déposé candidat. Sëñ Saliou Touré laay wooteel. Sëñ Saliou Touré. mais daam tamit mënoo nekk citoyen nekk sénégalais ba pare ne yow amoo foo far. non donc nga wala Amadou Ba. xam nga man dama am nit koo xam ni muy DG AIBD ñu koy Abdoulaye Dieye. ma kooku sama nit la kooku nee naa bu wootoon guerre sax ma ñëw ñu rey ma. kon mën nañu APR nga bokk. non Abdoulaye man mooy sama président man ndax kooku laa xam Abdoulaye Dieye su may ñëw ci politique sax di ci intéressé wu moom moo tax ndax bu dul dara ni ma ko gisee maanaam ambition bi mu am ak jeunesse Thiès bi ni mu leen jàppee ni mu leen téye di defar dëkk ba foo ko mu ñëw anniversaire tour dëkk gént du tànkam dara kooku maanaam dafa am lu mu wane loo xam ne man dafa ma doy te Abdoulaye Dieye bu déposé woon candidature bu nekk président billaay may nekk ki njëkk a sànnil carte waaw même bu déposé wu sax mais ñi mu àndal am na candidat buñ sëpp kon mën nañu yow côté boobu nga fi. moom lu mu wax ma def ko Abdoulaye Dieye. kon mën nañu daam benn. man déglu ma Abdoulaye Dieye. kon yéen a ko déggoon. nee na ma de Abdoulaye Dieye nee na ma ñuurul fii nga xool. nga daal di man lapp léegi. Abdoulaye Dieye fii woo ko ne ko daam ne la Abdoulaye ma nuur. d'accord bu ne ma si ma ne feew. te nuuru ginnaaw laay nuur dafa jege naaw. Abdoulaye Dieye rek ci mim réew kenn du. kon baax na daam lan mooy say projet bi. projet yi de mooy xool nu ma rëccee nekk na Sénégal goo xam léegi ay 10 personnes ñoo fi def boo yëpp a koy ci yoon ni ko est-ce que élection dina am ndax ñu waroon voté ngay jaar ci yoon. parce que loolu moom ma jaaxal naka nga gisee phénomène boobu. ay élection execo dafa ñu gis execo. xale yi di daaw di dem. dem nañ de ñoom ñëpp moo tax man la fi mu ne nii ma lijjanti sama bopp laa bëgg moo tax ku ñaan yaa fi toj ak yaa fi mën yow la ñuy topp. dañuy fen topp ñu kenn ñëpp la ñuy topp ku ñu topp la. man nag ñaari malaaka yi may topp ak sama takk ndef beneen ma ay man bu ma kenn topp ku ma topp naa la réer nag voilà yem. kon mën nañ xaar daam génne single wala daam génne leneen. yow yu bees sax ñu ñëw. ñu ngi ñëw. ay loo may jaay xew ci kii xew moo tax nga bew
ki tëdd ki gin su ma ñëwee nga fori new ki tëdd ki gin waaye jigéen na moom rew ki tëdd ki gin bu ëmbee di yey kew ki tëdd ki gin jigéen na moom rew bu ëmbee di yey kew ma naan ngaaka blende magu Alpha Condé mook sama mag di mbay donde ñoo fi jaar di bonde ku ne yor sa fonde ku leen ko jaay yande koñ baa ngi indonde booy loo may jaay xew ki tëdd ki booy xew moo tax nga bew jëlal lool macha allah yan relation nga am ak sa comme morom ñi nga xam ne ñu ngi taas. ay sëlmal jub daw saw ku ko ci dee fit jar ngaa caw kii ci sëlmal daw saw ku ko ci dee fit jar ngaa caw kii ci bu la kenn naw ndax ba ngay kàbbar sax nga saw yow yor relation nga am ak say non bokkul yeneen bokk même milieu war ngeen a am relation. non déggoo yow dama ne yow yéen relation nga am ak sañse da nga mën sañse quoi yéen relation nga am ak sañse dañoo bëggante moo tax. léegi maanaam ñi nga xam ne samay confrère la ñu nekkoon na aar bi ñoom ñëpp laa sekkal jàmm parce que bul dara li ñuy def day jeex yàgg-yàgg jarul kulu jarul xeex jarul reyante ku ci nekk xel rek ngay wax yàlla kenn du ko nekk nii ndax xam nga lépp kon na ko yóbbu def rek li nga war a def bàyyi keneen mu def li mu war a def ku nekk nag sa wërsëg ngay lekk muy ku daaw kat am na ñoo xam ne toog na 15 ans gisoo leen te ñu gisee ji ne ndax ñan leen saf ba léegi ñoo leen saf ñoom ñoom te fii amul ay xew ak yooyu de te koo fa xewal am na ñoo xam ne bu ñu xewee kooku la ñuy woo kon jarul kenn naan kii xew naan kii dégg lu wala xew fi amul Sénégal lañ ne mbër mu daanu dimanche mu ñëw bul jooy beneen dimanche yi ñëw keneen ni këlëb ñu fàtte sa jël kon baax na comme ni nga waxee rek ci ñu dugg sax ci cadre boobu mbër mi nga wax ñu xam ne Boy Niang ak ki nga xam ne mooy Modou Lo dañoo war a joŋante lundi incha allah kan nga faral. ragal Boy Niang daana yow Boy Niang nga ànd. Boy Niang mooy géwël Modou Lo nag bu baax la ci foofu nga ko basé wu daal. Boy Niang mooy géwël Modou Lo nag nit ku baax la wax dëgg yàlla man moom wax dëgg yàlla ku naw la ndax champion la pour giree la doon koo xam ne ku am fulla ak fayda ci li muy def la bu ma waa parcelle mere ah yéen yow waa xaar ma àggale damay bëgg a xam ba tontu ma sama làmmiñ bu rëy bii bu ma waa parcelle bu ma mere Modou Xarañ Lo champion la ndaanaan la jàmbaar la waaye day bëri géwël bi te géwël bi sama mbokk la dafa for mais nag man moom gis naa Boy Niang daan daam léegi da ngay gis. comme ñoom saa Touba dañuy gis saa Thiès gis kon baax na yéen a ko déggandoo daam nee na Boy Niang mooy daan Modou Lo incha allah rabi daam lan mooy sa mot de la fin. j'ai faim mot de la fin wax j'ai faim santaat ñëpp gërëmaat ñëpp di leen santaat yéen ñii Diaspora 221 sa caméraman bi xam nga gentleman la ñu ni muy filmé bokk na yeneen caméraman yi ni ñuy filmé yeneen caméraman bi ñuy filmé dañuy plongé di kii xaaral ma noppi sax balaa ñoom maas balaa ñoom maas ak ñoom kii di ma fekk ñoom congaar wóy maa leen sant bu baax di leen gërëm di leen bégg bu baax yàlla seen jàmm yàgg may santal waa Sénégal rawatina waa Thiès di leen bégg bu baax ndax dañ ma jàppale santal sama yaay di ko ñaanal gudd fan ak wér sama sëriñ ba fu mu tëdd yàlla yokk leen tax ci barkeem vraiment sama xol set na di santal bu baax nag Abdoulaye Dieye mu nit ku baax DG AIBD aw ma fayam waa Thiès amuñu fayam mu nit koo xam ne nit ko sympa la nit ko am fulla am fayda moo tax président wóolu ko dénk ko aéroport bi dénk ñu ko ay vélo dénk ñu ko ay daral ay avion lañ ko dénk ay roppalaan yuy naaw ma xamal la ñaar mu Abdoulaye Dieye dina am jàmm yàgg na maa defal kooku moom ci defal ma la dëkk defal nit ñi la dëkk am na nag ay nit ñu bees ñoo xam ne ñoo ko jege léegi Abdoulaye bu déglu sa nit ñu bees nii dañ lay yàq sa nit déw bi man la wax dëgg yàlla ku ma la yàqal gërëm na maa xeex moom ba ay daam ndaxam yaa ngi tane di du ma ko ci bañ Abdoulaye Dieye moom du ma ne kenn yàlla na rees ak jàmm mukk Abdoulaye Dieye fi nit sax du ma ne kenn rees ak jàmm de ndax nit ku baax la nit ku baax boo ko amee da nga koy téye da nga koy fonk waaye léeg-léeg nit ñi jaxasoo waaye booy bee ku si moom bu rëy bii mais seen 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 ku si ngand yi mais booy yi ñoo mën a solo macha allah ñun tamit ñu ngi kontaan bu wér a wér ci ni ñu ko yombalee ak disponibilité bi mu nekk nit ko oyof nit ku baax a baax kon boog ñu def noonu rek ba beneen yoon incha allah merci. xam oyof a neex naaw jot oyof ma jig